auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba seen mbokk taalibe alhaaji Mouhamadou Mamoun Jong Touba Daaru Minan moo ñëw fii teew tey ci studio Tawfekh fas fee jàng marché bii nga xam ne maam Cheikh Moussa Ka moo ko def jëme ko ci Cheikh Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina nu fas yéene ko nettali fii tey noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha Fall mi ko maam Cheikh Moussa Ka defal ak barkeb way juróom ba di maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañ ci am ngërëmal yàlla ak yonent bi Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñaan nun ñu koy jàng ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yépp ku ko dégg ak nun ñu ko wax yàlla na yàlla boole fayal nu suñu aajo saxal nu ci taalibe saahiran wa baatinan barkeb maam borom Touba bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama xaala al muridu moosaaka asil marsiyata yabki ala sayxi Mustafa Faal la saala saaridan min allahi wasaani faal ma marsiyaati fii man moosaate jooy fa beser Cheikh Mustafa Faal ku koy wutooti tey jafe na ma marsiyaati fii man moosaate jooy fa beser Cheikh Mustafa Faal ku koy wutooti tey jafe na ma marsiyaati fii man moosaate jooy fi beser Cheikh Mustafa Faal ku koy wutooti tey jafe na ab ki yàlla yi tasaaroo nga ñu dootuñu fer xalifatu lamp faal xalifatoom jafe na ab ki yàlla yi tasaaroo nga ñu dootuñu fer xalifatu lamp faal xalifatoom jafe na seetal ma lamp bu seyxi Bamba duy calasal bataal ko leeram nga war duniyaay kemam jafe na ay na laa faqdi saa daatin ma jooy ba ne woy Cheikh Moustapha Fall bu kenn raas ab kemam jafe na xuqal bu kaawu ala Cheikh Moustapha karaman moo doon baayam ba lamp bi yoon wi kii jafe na ay na laa xuqal bu kaawu ala Cheikh Moustapha karaman moo doon baayam ba lamp bi yoon wi kii jafe na moo doon baatin ba ak sayir sa doon gu wér yor suru baag may tey fa jaajo kii jafe na moo boole mag ñay teral tey boole ndaw ña yërëm yor jël war ya gannaaw Cheikh Ibra kii jafe na moo doon dongoom ya yeesal ngir ma yoon wa di dox wa ma rakkame di may ñeeñoom ya kii jafe na day jox joxaane di meeb ay maabo kenn du fa mer taal ak juma boob du soppib xar kanam jafe na tabax këram ya saxal sikar sa kem nitiyaat tarbiya daara ya yar doomam ya kii jafe na doomam ya jàngal na leen fiil alxuraan ba ñu man bay bindi kaamil di jébbal am di lii jafe na ku weddi laaj Seexu Ibrahima Mbay magi Cheikh yaaram kaleen tariloo mi Mustafa jafe na ku weddi laaj Seexu Ibrahima Mbay magi Cheikh yaaram kaleen tariloo mi Mustafa jafe na foo xam ne Cheikh Ibra lampub yoon wi am na fa kër yeesal na kër ga tabax taaxam ya lii jafe na diggante Njurbel ba Kees xombal Ndakaaru ba Ndar Cheikh Moustapha nas na leen bilaayi lii jafe na diggante Jurbel ba Kees xombal Ndakaaru ba Ndar Cheikh Moustapha nas na leen bilaayi lii jafe na diggante Gànjool Mbawoor waa jëtti ñëpp a ngi ñëw daa andi ay million Tuuba te lii jafe na murit bu tëdd fa tëddam géej moo la tëral buy woote ngay buur ba dem Kaliyeer te lii jafe na murit bu tëdd fa tëddam géej moo la tëral buy woote ngay buur ba dem Kaliyeer te lii jafe na
kaliyeer ba moo ko fi daagas toj betong ba di wey jumaa ja jooy na ko kaliyeer ba lii jafe na suuf jooy na Cheikh Moustapha da jàngi jooy abadan garab yi jooy nañ ko ak njindiim ya lii jafe na suuf jooy na Cheikh Moustapha da jàngi jooy abadan garab yi jooy nañ ko ak njindiim ya lii jafe na der yaa ngi jooy Moustapha dex yaa ngi jooy bañ a fer xalab Bawol baa nga naam wuy Moustapha jafe na kër yaa ngi jooy Moustapha taax yaa ngi wéet ne woyoŋ way lamb yaa téléphone yaa ngay wuyoo jafe na Kawlax tabax na fa kër Daaru Faal wa kasaab Mbàkkeek Bawal ñaa ngi bakkoo Moustapha jafe na Kawlax tabax na fa ak kër Daaru Faal wa kasaab Mbàkkeek Bawal ñaa ngi bakkoo Moustapha jafe na buñ màggalaam kuy wuyoo Faal dem ba Mbàkke Bawal mu toog fa nig Moustapha kii aw nitam jafe na buñ màggalaam kuy wuyoo Faal dem ba Mbàkke Bawal mu toog fa nig Moustapha kii aw nitam jafe na buy ñëw dadaa samandaay ab jant mbaate Badar pendam ba jolli ba Tuuba mësëm jafe na buy ñëw dadaa samandaay ab jant mbaate Badar pendam ba jolli ba Tuuba mësëm jafe na gaayay sikar fasi naar yay daw wataam ya melax jigéen ña sar xolle naa mi Moustapha jafe na gaayay sikar fasi naar yay daw wataam ya melax jigéen ña sar xolle naa mi Moustapha jafe na juróomu téeméeri dab lay togg yët sëriñam ay million lay nuyoo Cheikh Fallou lii jafe na juróomu téeméeri dab lay togg yët sëriñam ay million lay nuyoo Cheikh Fallou lii jafe na Tuuba defar na fa kër gasteen ya pomp ya faf muy saf taraawo ne leen woy Moustapha jafe na defal na Cheikh Fallou néeg yoo xam ne ëpp na xel puwaar ya def nañ ko meebal Moustapha jafe na defal na Cheikh Fallou néeg yoo xam ne ëpp na xel puwaar ya def nañ ko meebal Moustapha jafe na Sëriñ Mamar Ja la daa gorro gayet gafa njar ku dem bayax laaj ko Muusa Njaay mu naa jafe na mas nay gorol Moustapha ab taalibeem ne sërëx Cheikh Moustapha ne ko yow doo faatu tey jafe na néegam ya gàcceel na ay tantak tabax bala fon borom darang naar ya dañ koy seet si lii jafe na dadaa saxal fukki dab ak yaar di yóbbu fa kër Cheikh Bamba waa kër gu mag jooy nañ ko lii jafe na dadaa saxal fukki dab ak yaar di yóbbu fa kër Cheikh Bamba waa kër gu mag jooy nañ ko lii jafe na dadaa saxal weeru koor muy togg ay ndogu faf Tuuba ki Jurbel te day woor Moustapha jafe na ku weddi laaj Seyxu Mamar Taala Faal li ma wax moo daa defar ñam ya yor kooram ga kii jafe na waa kaamilab Jurbel ak Tuuba da leen di defar dundal na leen waddu leen mii Moustapha jafe na mii Moustapha ca dund ak baayam la dal di taxaw ne baay ba yaay lamp maay mees gi bérëx jafe na mii Moustapha ca dund ak baayam la dal di taxaw ne baay ba yaay lamp maay mees gi bérëx jafe na keroog la Cheikh Fallou Faal dem géej ne ndaa malakat mooy saay garab cummikaay mii Moustapha jafe na keroog la Cheikh Fallou Faal dem géej ne ndaa malakat mooy saa garab cummikaay mii Moustapha jafe na keroog la Cheikh Ibra Naar rey doon gaa ngi bu wér lii ndaama
mooy mujj ding ndanjaama lii jafe naam keroog la Cheikh Ibra naam rey doon gaagi bu wér lii ndaama mooy mujj ding ndanjaama lii jafe naam mas naa di kal baay ba boobee jox ko junni burong ak naaru góor ak yëpp addiyatoom jafe naam mas naa di kal baay ba boobee jox ko junni burong ak naaru góor ak yëpp addiyatoom jafe naam mii Mustafa baayam ak Cheikh Fallu rekk ko am bukki yomb na xam njuur muy xalam jafe naam mii Mustafa baayam ak Cheikh Fallu rekk ko am bukki yomb na xam njuur muy xalam jafe naam Cheikh Mustafa faala tiiñ aw ngañu yoonu murid sarang lu mbaajaan ku ngañit ngaañ te lii jafe naam Cheikh Mustafa faala tiiñ aw ngañu yoonu murid sarang lu mbaajaan ku ngañit ngaañ te lii jafe naam su doon ku ñuy jot ci ayru ker ba dig ba matee kon kuy wuyoo faal du des duniyaa te lii jafe naam su doon ku ñuy jot ci ayru ker ba dig ba matee kon kuy wuyoo faal du des duniyaa te lii jafe naam mii Mustafa daana jox Cheikh Amdi may turandoom hadiyatallaahi muy ay junni boo jafe naam mii Mustafa daana jox Cheikh Amdi may turandoom hadiyatallaahi muy ay junni boo jafe naam lay loola Cheikh Ibra mas naa wopp woo ko mu ñëw mu boole koog Bamba sàqam pepp boo jafe naam lay loola Cheikh Ibra mas naa wopp woo ko mu ñëw mu boole koog Bamba sàqam pepp boo jafe na keroog la Cheikh Bamba naa Cheikh Balla ndaa ma sigat moo ñag baayam may saam ñag te lii jafe na keroog la Cheikh Bamba naa Cheikh Balla ndaa ma sigat moo ñag baayam may saam ñag te lii jafe na moo tax ba Bamba ne mes Cheikh Ibra dellu ko woo jébal ko am di bu wér mii Mustafa jafe na moo tax ba Bamba ne mes Cheikh Ibra dellu ko woo jébal ko am di bu wér mii Mustafa jafe na Cheikh Amdi daana ko sas ay junni ci jamonoom ceegaram la rawoon maasam ga kii jafe na Cheikh Amdi daana ko sas ay junni ci jamonoom ceegaram la rawoon maasam ga kii jafe na gasal na koy teen fa Tuuba ndox ya dootuñu fer kenn dootu tappaatu Tuuba Mustafa jafe na gasal na koy teen fa Tuuba ndox ya dootuñu fer kenn dootu tappaatu Tuuba Mustafa jafe na gasal na ko teen la daaru nay mi kasam Jurbel tabax na fa kër jox Mustafa jafe na gasal na ko teen la daaru nay mi kasam Jurbel tabax na fa kër jox Mustafa jafe na jumaa ja daana ca def ay junni ngir ndigalal Cheikh Amdi Mbàkke xalifay Mustafa jafe na jumaa ja daana ca def ay junni ngir ndigalal Cheikh Amdi Mbàkke xalifay Mustafa jafe na ñaar fukki nag ak gëléem yiy bëmb daana ko rey ci gàmmu jébbal ko Amdil Mustafa jafe na ñaar fukki nag ak gëléem yiy bëmb daana ko rey ci gàmmu jébbal ko Amdil Mustafa jafe na jébbal na Cheikh Amdi doomam soxna jéemu rafet tabarakallahu fii Mustafa jafe na jébbal na Cheikh Amdi doomam soxna jéemu rafet tabarakallahu fiiha Mustafa jafe na keroog ba Cheikh Amdi wuy jee yàlla ñépp na mbas Cheikh Mustafa moo tabax xabroom ba lii jafe na keroog ba Cheikh Amdi wuy jee yàlla ñépp na mbas Cheikh Mustafa moo tabax
xabru bali jafe na déglul maax la fi aslaf yow ci biir yi ma xam diggante Cheikh Moustapha Cheikh Fallu moom jafe na déglul maax la fi aslaf yow ci biir yi ma xam diggante Cheikh Moustapha Cheikh Fallu moom jafe na Cheikh Fallu denc na ay doomam mu denc yoyam rakam ya denc ci ay doomam ya lii jafe na Cheikh Fallu denc na ay doomam mu denc yoyam rakam ya denc ci ay doomam ya lii jafe na paalien ya ñooy denc tey waa Mbàkke ngir ngërëmal Cheikh Moustapha Fall ndamal Cheikh Ibra Fall jafe na paalien ya ñooy denc tey waa Mbàkke ngir ngërëmal Cheikh Moustapha Fall ndamal Cheikh Ibra Fall jafe na ma jooy la Alaaji Seyxi Fallu Mbàkke banaam way man ti way man ku may yónnee ti Ndar jafe na ma jooy la Alaaji Seyxi Fallu Mbàkke banaam way man ti way man ku may yónnee ti Ndar jafe na ma jooy le Alaaji moo jaa sun xalifa ku koy gungeeti Ndar ak Ndakaarook fépp kii jafe na ma jooy le Alaaji moo jaa kuy taxaw taxawaa yab Moustapha Fall fa Tuuba faydam jafe na ma jooy le Alaaji moo jaa kuy taxaw taxawaa yab Moustapha Fall fa Tuuba faydam jafe na Cheikh Moustapha Fall fulaal fallu gaaya di bañ muy dox di wax ba ñu fulaal fallu kii jafe na Cheikh Moustapha Fall fulaal fallu gaaya di bañ muy dox di wax ba ñu fulaal fallu kii jafe na Cheikh Moustapha Fall fulaal fallu gaaya di bañ muy dox di wax ba ñu fulaal fallu kii jafe na Cheikh Moustapha Fall nos ruwam ga jox sëriñam moo faale Cheikh Fallu moo koy feelu kii jafe na Cheikh Moustapha Fall nos ruwam ga jox sëriñam moo faale Cheikh Fallu moo koy feelu kii jafe na Cheikh Moustapha Fall am tawhid te moo jëkk a gëm du xiili xaala murid saadiq la kii jafe na Cheikh Moustapha Fall am tawhid te moo jëkk a gëm du xiili xaala murid saadiq la kii jafe na Cheikh Moustapha Fall dadaa boolaate ay million jébbal ko Cheikh Fallu boole aw sasam jafe na Cheikh Moustapha Fall dadaa boolaate ay million jébbal ko Cheikh Fallu boole aw sasam jafe na Cheikh Moustapha Fall Cheikh Moustapha masta booyal aw sasam abadan ay million lay jaraaso ay wataam jafe na Cheikh Moustapha masta booyal aw sasam abadan ay million lay jaraaso ay wataam jafe na Cheikh Moustapha masta booyal aw sasam abadan ay million lay jaraaso ay wataam jafe na Cheikh Moustapha Fall dadaa booley wataam ak i fas jox waa jumaa ji ba faf miraasu ki jafe na Cheikh Moustapha Fall dadaa booley wataam ak i fas jox waa jumaa ji ba faf miraasu lii jafe na Cheikh Moustapha Fall dadaa booley wataam ak i fas jox waa jumaa ji ba faf miraasu lii jafe na Cheikh Moustapha Fall ànd ak ay rakam ak i doo mam teele wuy ji fa Tuuba kii kemam jafe na Cheikh Moustapha Fall ànd ak ay rakam ak i doo mam teele wuy ji fa Tuuba kii kemam jafe na Cheikh Moustapha Fall fal sunu cheikh ya bañ defaroo muy dox di wax bañ gindee ko Moustapha jafe na Cheikh Moustapha Fall fal sun cheikh ya bañ defaroo muy dox di wax
bañ gindee ko Moustapha jafe naam Cheikh Moustapha faala fal sunu cheikh ya bañ defaroo muy dox di wax bañ gindee ko Moustapha jafe naam Cheikh Moustapha faala fay sunnaar bi as xoromam moo sempira yow murid sadiq wi kii jafe na Cheikh Moustapha faala fay sunnaar bi as xoromam Cheikh Moustapha faala fay sunnaar bi as xoromam moo sempira yow murid sadiq wi kii jafe na Cheikh Moustapha faala fay sunnaar bi as xoromam moo sempi raayaw murid sadiq wi kii jafe naam moo tax baam na médaayam jub Ndakaaru ba Ndar waa gur wa naa merci eskey Moustapha jafe naam moo tax baam na médaayam jub Ndakaaru ba Ndar waa gur wa naa merci eskey Moustapha jafe naam Cheikh Fallu rangon na koy kurwa Ndakaaru ba Ndar boole gi dan waw dan muy seere lii jafe na Cheikh Fallu rangon na koy kurwa Ndakaaru ba Ndar boole gi dan waxu dan muy seere lii jafe na Cheikh Fallu wóolu na ko jox procuration am ndeyam du senn terey nam xel kemam jafe na du dox di soppi sañaatiram du yor kiriyon bogom wala balnam fii soodaani kii jafe naam du dox di soppi sañaatiram du yor kiriyon bogom wala balna fii soodaani kii jafe naam fulaam ja ak wayga ak jàmbaar ga moo ko jagoo ak xel maag wayga fulay Moustapha jafe naam fulaam ja ak wayga ak jàmbaar ga moo ko jagoo ak xel maag wayga fulay Moustapha jafe naam Cheikh Fallu daana ko tëbbaat fulla daa ko wayal ba way na deng ba seen mbir sotti lii jafe na Cheikh Fallu daana ko tëbbaat fulla daa ko wayal ba way na deng ba seen mbir sotti lii jafe na tabeem ga ak gëm ga ak raayaw nga neel wa mu yor tey taaw bu taaru bu am tiitër kemam jafe naam tabeem ga ak gëm ga ak raayaw nga neel wa mu yor tey taaw bu taaru bu am tiitër kemam jafe naam xar baaxi baayam la booleeg buuti Bamba yaag xar baaxi Cheikh Amdi ak Cheikh Fallu lii jafe na xar baaxi baayam la booleeg buuti Bamba yaag xar baaxi Cheikh Amdi ak Cheikh Fallu lii jafe na yaram baag tarbiyaam gaag mokku gaag la mu yor ci xeeti teggiin asal ak taalibeem jafe na yaram baag tarbiyaam gaag mokk gaag la mu yor ci xeeti teggiin asal ak taalibeem jafe naam ngoram gaag xër ga ak man gan ga moo ko jagoo ku may nga luum soo demee bersey biti jafe naam ngoram gaag xër ga ak man gan ga moo ko jagoo ku may nga luum soo demee bersey biti jafe naam kuy deeti rango médaille Moustapha ma ñu fab wékkaat aras gaayi diiwaan yaa nga naa jafe na kuy deeti rango médaille Moustapha ma ñu fab wékkaat aras gaayi diiwaan yaa nga naa jafe na kuy deeti tegoo junjung yam daa tegoo te du foo diiwaan ña bakku kom muy xas Moustapha jafe na kuy deeti fab tabalay baatin di duuri galand di soññe jëf jël jaloore yi Moustapha jafe naam kuy dee ci wër dongo yi laaj tey sasooy million te luñ ko jox du ko mos mi Moustapha jafe naam kuy dee ci bay aw sasam bay sas ya gaaya sasoo jeexal ñaraasu te jaayul gerte kii jafe naam kuy dee ci fab
million jox waa jumaa ja te fab hadiyatam jébbalaat Cheikh Fallu kii jafe naa kuy deeti fab million jox waa jumaa ja te fab hadiyatam jébbalaat Cheikh Fallu kii jafe naa kuy deeti feeñal karaamay Mustafa ya mu def ci xarnu bi ci manooray Mustafa jafe naa kuy deeti yónnee di jox Mbàkke bu suube alal hadiyatan ngir taral Cheikh Bamba kii jafe na kuy deeti yónnee di jox Mbàkke bu suube alal hadiyatan ngir taral Cheikh Bamba kii jafe na kuy deeti dimbule waa réew mi jirim yi fi am ak baayo yeeg dongo yeeg miskin yi kii jafe na kuy gàddu bori yite gannaaw Mustafa te ku lépp fayoo société mu fay buur jooja waay jafe na kuy gàddu bori yite gannaaw Mustafa te ku lépp fayoo société mu fay buur jooja waay jafe na xeexat xulooka kalaameek woote xëy di layoo doom fa kër Mustafa saka di tëj jafe na kenn dootu mi Mustafa ngir def na lu war a def dajal na duniya waxra bii léegi jafe na kenn dootu mi Mustafa ngir def na lu war a def dajal na duniya waxra bii léegi jafe na kenn dootu mi Mustafa ngir am na ay ndam yoo xam ne ëpp na xel bu raas kemam jafe na lil Mustafa inda rabbi naasi martabatan tahlo maratiba ahli shiiti li jafe na lil Mustafa inda rabbi naasi martabatan tahlo maratiba ahli shiiti li jafe na Bamba ko wax turandoom njool Makka moo ko defar kay Mustafaal mujtabal muxtaaru kii jafe na Bamba ko wax turandoom njool Makka moo ko defar kay Mustafaal mujtabal muxtaaru kii jafe na lil Mustafa inda sayxi fallu martabatun tahlu maratiba doomi Cheikh yi li jafe na kenn dootu mi Mustafa ngir am na ay dana faf rakam yaag doom ya mat nañ sëkk lii jafe na kenn dootu mi Mustafa ngir am na ay dana faf rakam yaag doom ya mat nañ sëkk lii jafe na tabax nañ njëndim la Tuuba Faal piket ko mu wër def nañ ko fon de tereet ak marché lii jafe na Moor Sekk Xaayaan wa Usmaan Kanji def nañu néeg yoo xam ne ban mosu ko gis Mustafa jafe na welaat na bënnam ya toj àllam ba njënd ya wër toxal na arda ya neenal suusa lii jafe na welaat na bënnam ya toj àllam ba njënd ya wër toxal na arda ya neenal suusa lii jafe na toxal na bukki ya mbaab àllam ya daw nañu tey fu ndaari nekkoon mu def ak daaru lii jafe na yeesal na tarbiya gannaaw baay ba ayat yat defar na daara ya seexal mag ña lii jafe na yeesal na tarbiya gannaaw baay ba ayat yat defar na daara ya seexal mag ña lii jafe na ku weddi laaj Sayxu Yaaram Mbay mu wax la mbiram yaaram la ab Cheikh la tey jàmbaar kemam jafe na ku weddi laaj Sayxu Yaaram Mbay mu wax la mbiram yaaram la ab Cheikh la tey jàmbaar kemam jafe na am kaang la fuure la tey saadiq farañsa la man maajal na Cheikh Ibra jëkkas Mustafa jafe na ku weddi laaj Cheikhu Muusa Sall Cheikh la bu gëm mooy Sallu Cheikh Mustafa xam sekkarem jafe na ku weddi laaj Cheikhu Muusa Sall Cheikh la bu gëm mooy Sallu Cheikh Mustafa xam sekkarem jafe na Cheikh Ibra may na ko doomam
muy medaayi ngërëm Cheikh Moustapha fab ko salloo njammi mi jafe naam caamatam sasi fii Jurbel la baay bane mes mu def xalifa di wa mat gaay lii jafe naam baayam ba yar na ko kem fanweeri at yu tofal juróomi at mu amaat fii nit yaat jafe naam baayam ba yar na ko kem fanweeri at yu tofal juróomi at mu amaat fii nit yaat jafe naam sankul dundam ba juróom fukk ak juróom la fi am te yaarias na melas mi Moustapha jafe naam sankul dundam ba juróom fukk ak juróom la fi am te yaarias na melas mi Moustapha jafe naa sankul dundam ba juróom fukk ak juróom la fi am te yaarias na melas mi Moustapha jafe naa ñibbi na àjjana óorul ay ni ñaango ko wër ma ngay bu naanaati fil jannaati li jafe nam ñibbi na àjjana óorul ay ni ñaango ko wër ma ngay bu naanaati fil jannaati li jafe nam ni'mal xalifatu Mamar Taala Faal xalafan mat nab xalifatu ngir islam jakat jafe naam ni'mal xalifatu Mamar Taala Faal xalafan mat nab xalifatu ngir islam jakat jafe naam diiwaan ñañang naam su feeloo fallu diina taxaw l'islam taxaw tem kéefar suulu kii jafe naam diiwaan ñañang naam su feeloo fallu diina taxaw l'islam taxaw tem kéefar suulu kii jafe naam Bamba ko yar yor ko njaareem muy durus ni ci nun jàng ak liggéey lañ ko daa def loo te lii jafe daa Bamba ko yar yor ko njaareem muy durus ni ci nun jàng ak liggéey lañ ko daa def loo te lii jafe naam Cheikh Bamba yar na ko kem ay at ci biir wanagam muy jàng tey julli tey woor taale ni jafe naa Cheikh Bamba yar na ko kem ay at ci biir wanagam muy jàng tey julli tey woor taale ni jafe naa Cheikh Bamba daa na ko wax naa maa la jur cala sal Cheikh Ibra jur Moustapha kii baatinam jafe naa Cheikh Bamba daa na ko wax naa maa la jur cala sal Cheikh Ibra jur Moustapha kii baatinam jafe naa waamuru ahlaka bi salaati moom la ñu wax Cheikh Ibra Faal Cheikh Mamar Taala ko may jafe naa waamuru ahlaka bi salaati moom la ñu wax Cheikh Ibra Faal Cheikh Mamar Taala ko may jafe naa Cheikh Ibra Faal noon na yaaram mbay su ngeen ma gisul baam lu mat nit yaat mbër feeñ mu rëy jafe naam Cheikh Ibra Faal noon na yaaram mbay su ngeen ma gisul baam lu mat nit yaat mbër feeñ mu rëy jafe naam Cheikh Ibra Faal noon na yaaram mbay su ngeen ma gisul baam lu mat nit yaat mbër feeñ mu rëy jafe naam lay loola nag taarixab at maay atam asasi ayin ga moo jot isaam baatinam jafe naam lay loola nag taarixab at maay atam asasi ayin ga moo jot isaam baatinam jafe naam ni ma shaqiirooy doomi day ci lu wér Sërif Asan Faala baax ak taalibeem jafe naam ni ma shaqiirooy doomi day ci lu wér Sërif Asan Faala baax ak taalibeem jafe naa ni ma shariful Murtada Asanul ban baa ko wax turandoom day ban ba ci jafe naa ni ma shariful Murtada Asanul Bamba ko wax turandoom day ban ba ci jafe naa Cheikh Fallu may na ko doomam ngir ngërëm la mu xam mooy soxna Mariyamu Kunta di turam jafe naa Cheikh Fallu may na ko doomam ngir ngërëm la mu am mooy soxna Mariyamu
kunta diw turam jafe na Cheikh Fallu may na ko doomam ngir ngërëm la mu am mooy soxna Maryamu kunta diw turam jafe na turam wa saayir sa ak baatin ba moo ko jagoo siyaare leen ko te sellal bi sërif jafe na turam wa saayir sa ak baatin ba moo ko jagoo siyaare leen ko te sellal bi sërif jafe na xatmul sa way wi te yem fii gaa yépp a ko mal ay xulafa lañu ngir Cheikh Ibra Fall jafe na xatmul sa way wi te yem fii gaa yépp a ko mal ay xulafa lañu ngir Cheikh Ibra Fall jafe na taxawlu na mbaru maalim booti doom yamu am tabarakallahu fii Mustafa jafe na taxawlu na manu maalim booti doom yamu am tabarakallahu fii Mustafa jafe na majaal ko doomam ya Cheikh Fall Moodu Aminatin sigil ndigaale sa baay baayam bakat jafe na majaal ko doomam ya Cheikh Fall Moodu Aminatin sigil ndigaale sa baay baayam bakat jafe na te moom taxaw na gannaawam nit yaat ba tofal weer kenn raful ngir mi raaful Mustafa jafe na te moom taxaw na gannaawam nit yaat ba tofal weer kenn raful ngir mi raaful Mustafa jafe na doom moo di baay te nga sol dallam wa waaxute wi bul geesu hadduna ak rambaaji lii jafe na doom moo di baay te nga sol dallam wa waaxute wi bul geesu hadduna ak rambaaji lii jafe na Cheikh Bamba taawloona andil Mustafa mu rafet Cheikh Ibra am Mustafa yi yaari mbër jafe na Cheikh Bamba taawloona andil Mustafa mu rafet Cheikh Ibrahim Mustafa yi yaari mbër jafe na ku nekk doon na baayam nit yaar yu rafet siiw nañ ci dunya waxura seeni kem jafe na ku nekk doon na baayam nit yaar yu rafet siiw nañ ci dunya waxura seeni kem jafe na ku nekk taawloona am Cheikh ba mateela na mes rijaali yépp a ngi dégloo doon na ji jafe na ku nekk taawloona am Cheikh ba mateela na mes rijaali yépp a ngi dégloo doon na ji jafe na ku doon shaayir te doon baatina yaru it doo saf rijaali fa diiwaan Mustafa jafe na ku doon shaayir te doon baatina yaru it doo saf rijaali fa diiwaan Mustafa jafe na royal rijaal yab te bul juuyoog sa baayi ngam Cheikh Mbakke doon naay baayam kemam jafe na royal rijaal yab te bul juuyoog sa baayi ngam Cheikh Mbakke doon naay baayam kemam jafe na taxawlu naa waru maa dénkaane waaye sëriñ Tuuba ma def géwélab Cheikh Fallu lii jafe naam ma Musaa Kane taxawlu naam waru maa dénkaane waaye sëriñ Tuuba ma def géwélab Cheikh Fallu lii jafe naam ma Musaa Kane taxawlu naam waru maa dénkaane waaye sëriñ Tuuba ma def géwélab Cheikh Fallu lii jafe na ataala rabbul wara umri wa umrakumo bijaayi sayxi maaril waani lii jafe na ataala rabbul wara umri wa umrakumo bijaayi sayxi maaril waani lii jafe na salaa wa sallamam baaxin laa sharika lahu ala nabiyin ca moome Mustafa jafe na salaa wa sallam baaxin laa sharika lahu ala nabiyin ca moome
مصطفى جفنا صلى وسلم باخ لا شريك له هلا نبي شمومي مصطفى جفنا ثم رضا عن خديم مصطفى أبدا أقاد خادم المختار لي جفنا ثم رضا عن خديم مصطفى أبدا أقاد خادم المختار لي جفنا شمردا عن خديم المصطفى أبدا أخادم خادم المختار لي جفنا آمين يا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall.